dikkati naa loo ci mënti waxit Sénégal fi mu toll nii nguur gi mi ngi nii ci mbedd mi nii ku ne mën na koo for waaye ku sëgg-sëgg bu jekki te baax lool mën nga koo for tribune yéen a kaay naan man opposition bi moom lenn moo leen ko mën a may mooy ñu daal di boole seen doole xam nga opposition bi bu amee ñaar ba ñett ci candidat loolee mën na ko julalug ndam ndax tey mi ngi jaamaarloo akub nguur soo xam ne kañu teg ci bopp bi ne moo leen di jang-jangeel seenug bato rango seenug drapeau daanaka ñoom seen biir ñu bëri bëgguñu ko askan wi ci boppam goxe système bi goqi waale nguur gi kon forcément dañuy goqi waale candidat nguur gi kon ma ne la nguur gaa ngi nii ki tali bi di taxawaal de ku ne mën nga koo for de te opposition bi seen sanitàccu mi ngi nii bu ñu fexee mani la fexe ba président Macky Sall dafi manœuvre sikundiig def leen jinne jommal na la ba nguur gi fi mu toll nii rëcc opposition bi daañu ko rëccu wala turbine naan leen booloo leen mooy dëgg su ngeen booloowul day dootu leen ko defati ndax nii la leen nguur gi di rëccee nii wal fu ko di jee naan ci réew moo xam ne kumba am nday la kumba amut nday xol yi di gën a futt nag di gën a tëf-tëfi Bougane Gueye Dany ma doon def ab tournée politique dañoo daal di taxawal tournée ba ca Kousanaar ne ko yow Gueye doo jàll l'observateur naan te Gueye moom ko tere ndekki mu tere laa añ ma nga leen defal ab interview d'attaque boo xam ne maar day taali yéeni kaay Futurs Médias bi naan man gannaaw ba ñu taxawalee caravanam moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp nee na nag never mind xam nga président Macky Sall lii nga xam ne mi ngi ñu koy teg ñun opposition bi rawatina tey jii mu teg ñu ko ñun waa gëm sa bopp ne suñu tournée bii di antu ma ne la président Macky Sall never mind Bougane naan kon faale wuñu lii xoqatal ñu ngeen si jublu lijjanti wuñ ko la ñuy teree dem ba fa mbaxana doonee benn la ñu gisul 24 heures yéen kaay naan maan en tout cas nguuru Sall ma ngay teree doxal Bougane Gueye Dany l'indépendant yéen kaay naan kon moo taxit waa gëm sa bopp ren ji lu gouvernement Macky Sall dégg ñoo leen ko wax léegi fa yéen kaay naan kon kumba am nday kumba amul nday dee ne ci réew mi Amadou Ba moom fu mu jaar ñu lalal ko tapis rouge ne ko yaa baax yaa baax bàyyi jàllal Amadou waaye ña nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi rek ñu ngi leen di tuñtuñal barki Dembo Ndiaye Malick Gakou la Dembo Ndiaye Bougane Gueye Dany la gannaaw ba muy dem massaw ñi nga xam ne ñoo nekk ca xosanto ñu faatal leen ñaar ci seeni doom waa gëm sa bopp roñ jugee Ndakaaru ne dañuy dem massaw yi seen ñoñ ña nekk foofee gouvernement gu Sénégal ne leen du ngeen ak le témoin yéen kaay naan leen moo ne day waxtu woowu moom Amadou ci boppam ma ngay déroulé préfet ak policier ak gendarme mel ni nag ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar l'opposition bi fu mu jaar ñu ne ko du fi dem nag ba leen di gaza sax faf nag waxtu woowu Amadou Ba mi nga xam ne ne ñu mooy candidat Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay doxal Dakar Times naan man ma foo ne Amadou kay ma nga lënkoo ak Ndoye Bane ñuy doxal nice le témoin naan kon waxtu woowu nag ñiy kale ay opposant l'info yéen kaay naan kon jaaral ci tur wi Bougane Gueye Dany ak mouvement gëm sa bopp kay la ñu daal di téye ni ki démb ne leen seen seeti waa Kousanaar gee massawu leen du ngeen ak l'observateur naan waaye Bougane nag leen koy jox wel naan leen danaa àgg ci jàmm wala yéen nguuru Sénégal xeex bay métti waaye di ngeen ma bàyyi wala xam ngeen fu tooñ yéen du jàmm du fa fanaan yéen a ko tey maag yéen ba géej gi fer waaye Kousanaar rek wal fu ko dajee naan man pas-pas bi day la waa Pastef am seen diggante nguuru Sénégal ñaaw na ba nuppi Pastef naan na gën a ñaaw waaye jàmm moom daa ngeen ñu ko may ci réew mi direct news ne ma en tout cas président Macky Sall moom daanaka jaxan na ma dong lañ ko dundaloowul keroog ca New York moom Sall tere na opposition bi wax ci réew mi gaay jagatee président Macky Sall ba bitim réew tay la ko yàq ko keteme ñaari weer Benno Bokk Yaakaar doxal ci réewum Sénégal barki Dembo Ndiaye ñaari weer ya mel ni juróomi at ci ñoom New York mani la mel ni sabar gu tas l'observateur naan kon Sall sa ay gi ni muy jeexee neexul sa démocratie laa ni la gaay yi ñi ngi wane bitim réew ne na muy doxee ci réew mi baaxul image ba baaxul waxtu wa nga xam ne Amadou Ba ma ngay campagne ci réew mi ñu ne keneen du campagne ci réew mi xale ya dem New York di fi tëñ-tëñal gouvernement bu président Macky Sall bii ba mar day taali le té mooy yéen kaay ne ko xale yi Pastef yemuñu ci président Macky Sall de dañoo dem ba ci Paris fa Youssou Ndour doon tëggee di fa way seen Sonko namm nañ la daal di koy sonkorisé ba soirée ba mel ni Sonko lañ ko sponsorisé 2 minutes pour lire l'essentiel naan président Macky Sall mere na leen de fi mu toll yi ñetti maire yu Pastef daañu àgg teer Sonko dina ñàkk maireem maire bu Kër Massar ñàkk maireem maire bu Parcelles dina ñàkk maireem waxtu woo critique yéen kaay naan man Amadou Ba de daanaka takkandeer la te ku ko woteel it jàppal ni takkandeer ngay woteel réew mi ko di jee naan Abdoulaye Daouda Diallo ànd na ci candidature am bii de waaye ña nga xam ne nag ñoo ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoo ca àndul xeex baa nga nekk ca biir ña nekk ca Podor moom fas suñu yéene benn yoon daal di woteel Amadou Ba le point yéen kaay naan man mouvement feem mi nga xam ne nag dafa daal di tafu ci coalition républicaine sàmm suñum réew bu Pape Modou Fall daal dina ñuy xam leen nag ànd nañ ci tabbu Amadou Ba bi naan kon yor nga valeur yi ñuy fale ab njiitum réew yor nga principe yow Amadou Ba sa leadership deetu ko naatable ci réew mi kon Amadou Ba mën ngaa doxal à tout moment waa grand place naan kon doxal à tout moment kay bu mu teree ñeneen ñi doxal Sénégal daal kumba am nday kumba amul nday moo fi ne ñu waxati ndax waxtu wa nga xam ne moom Amadou daal ma ngay doxal nam ko safee ña ngay téye waa gëm sa bopp ak seenu cortège doon dem ca xosanto ngir massaw ña fa faatu gëm sa
bopp ne président Macky Sall njëkkeewu ko ci man te du ko mujjee ci man ndax fii manifester gun ci woote ñu lànk askan wi boo demee nemmeeku leen sax ñun la du fii te waxtu woowu waa gëm sa bopp ne Amadou Ba kay mooy campagne soobu ci réew mi di daggat baatu askan wi te kenn téyew ko tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu askan waa ngeeg ay jàmbat yoo xam ni maar day taali ay milliards def nañ ko ci biir ndox mi waaye ba tey ma ne la fi mu toll nii askan wi ci boppam ñi ngi xuus ci mbënd inondation yi fan yi mu ngi tukkal Sénégal yéen kaay des médias bi naan maan waxtu woowu ma ni la it feebar fi faju doon doom bu góor ci réew mi gaz ba nga xam ne kalaate woon na ci derkele juróom benneelu bakkan ba daal dinay rot vox populi naan kon ñàkkum paj mu ñoŋ day moo waral lii laas naan kon waxtu woowu tension artérielle nee nañ mi ngi jeexal askan wi ñetti mag yoo jël kenn ka am na tension te boo moytul faatu gi dina gën a sakkan ci réew mi Le Soleil yéen kaay naan kon fi mu toll nii day sibiru bi am ci réew mi daal dinay jaaxal lool fajkat yi Libération yéen kaay naan man li am ci réew mi te doy waar nañ ko wax xale bu jigéen bii ma la kidnapping am bii la daal di suwe ab film jàppalu boppam jël vin sotti boppam mu mel ni deret la mu mel ni dañ koo dóor ba mu laati kaaf ndekkee lépp la mu bëggoon moom xale bu jigéen bii sant si laa moom moo di nag xale bu góor bii jébbal ña doon woote 2 millions te moom ña doon woote mun a ñoo ko sàcc day ñoo ànd teg dil bi waaye ci gendarmerie la mujjee ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm